Dawa mom fu demu jep jep fa lengu tilima yow do toma top amako yanda xana sa fat way ma mand bu demé nak bu nekk mère bu rafet bi kan la mën len ki sama yaay ki moy sama yaay ki sama doomi mak seta Ablay du kouré ci lo né ça va do ko xol ngi lay fil ba ki ñu sa turon do lé ah sorti mom war nga koy def ba ba jambe ba ñu dig ji mom wa lu mira mo nga pos ko wa ki kan day yu suka bu pos bu baax de bo mo daam waru mi lañu borom daba ki attention dama France me dem France dama ni mo dama fa da la ben ni mo fa da bale fala bu ndu melni bale ta xam de ah bobu am bale fa ini bobu bobu ben rek yele bi ci dess ya ni mo oppal jele bi ci dess jele balé indi benen am la indi be indi benen non wa yo fa ma na xalé han da xalé la li han ya man na wacha ko sa papa bam ñu la na ma Nang, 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 nang.
ça rentre tes oreilles dedans, c'est pas possible. Ah. Yalef. Voilà. Allez-y. Voilà. Ouais. Merci. Nako bok. Man bama ñëw ba tay gisuma la. Cheikh. Ba boko sa bëgg sa ta ci sama sa ta ñëw do. Baara bi lam ko yaa ngi gol ah sa ñu baña nek ci koor gi we sa ñu baña wo bima jéxé bi bu nawo mais amna wër santé bi mo ci am solo ta amna santé ci jël ay ci dal ñu ak fi chaati sanga baba am fay bu ci dem non ba nu ni wa ah ba na jero rek amna yenen bidon un sourire cher abdou un sourire ah vu que ma jël bi yob ah khol t'es fatigué regarde ta tête là on doit rien faire regarde t'es fatigué regarde cher abdou comment t'es triste oh alors il faut le ndogo après on fera des photos hein. Ah. Ah. Ah, qu'est-ce que c'est ça? Comment mal? Fin de galfal. Ay ziar lu beur way borom kurus ci rafati. Ya je fa. Non, je te prends pas. Ka ke borom de gal xama tay yoy gaay di sol non ci magal. Mom mo koy defat nam car la de ci ko da ngay jël numéro am rek waaw dal waaw ya je fa ay fa ma la Thank you.
Saka bekeri pramakar makla Bayala jebara gerem nala Sefalulai pram dindek sam Bayala jebara saka bekeri pramakar makla Pram janak janata Yama khayam yani tehel Sheikh Bimba Kebal Dalam Nala Yamal Khayyam Yani Tekhel Tey Boussa Takhawe Bayala Tew Yanan Bitew Sheikh Bamba Tew Diram Mujam Sheikh Ibra Fall Gram Nala Yabbi Fij Mit Nubok Fanek Ang Mom Denga man ni ngay gis ni wa keur señu Abdou Karim Fallilu gom ñu ci bari sama ñoon lañu sama nit lañu sama xat ñu yag ak cheikh bi bo ñewon bur tay ji dima lacc bëgg fallu man mi lan lay won do dégg sama tour bëgg fallu rek ngay bëgg fallu ndéssam ga señ bass baram mi nekk fi sante sou waaw dama nekk bëgg fallu la bëgg dara non demal bëri sang ba demé diñ ko fekk suma ñëwé té na la fekk sobé rab samaati wala ardi féké xam nga wa keur señ Abdou Karim ñu neef yi ñu naan ko bari bagage waaw ak yenen gaay yi jottuma len xam ñoo ñu nonu waaw ma ak ñom ñu bokk nekk mbur ta yaq nu mbur ta ñu ndëkk baax faaw ko cheikh abdou karim mbacke bu baakha baakha baax xam ni ñu yor xam kan moy serigne fallu xam nga bo xamé li nga yor xam kan moy serigne fallu da ngay nopp lool da ngay nopp lu ko lool deug la bobé nak mo len dal dal lool deug yalla ñu yalla sa taw ci barke maam cheikh rafal yow cheikh abdou karim nga tuddu mom cheikh abdou karim fallilu yalla la serigne fallu mbacke teel bopam ci barke maam cheikh rafal amin wa ndax ñi lepp lu ñu yor ñu ñoko mom suñu dal dong lañ ñi delosi lool deug la tax cheikh ibrahima fall biñ ko né amerique mune dedet tudul amerique ñu nako faal nan la tuddu mune ay mouride ay mouride ay mouride ay mouride way ba muy ñett yoon da na mujj jamono gi ñew jogotu seigne bamba gi fa lañu noplo lool deug la kon lolé bo xoré cheikh murtala mbacke da ngay xamné la cheikh ko waxon moy deug lepp da tew jamono lool deug la man nak seigne hassan faal lan mu tudde naru kawsar faal de nga seigne am di khadifa moy suñu wasila lool deug la da lay wut nak lu ñu yobbu touba ca ndogu ya lool deug la moma taxar gontok mam jaar ñi di sama do ndeysan ñu and dem tefes mo mëna wutale ndug mu ñu yobale tout tank yi fa la ci dara ja lool na mo fi genn sax fumé lool deug la per bu ma genné lool mo may genné def na ci tarbiya lo xamanteni wa deug yalla ngeeramal yalla ak yaronte be jëm seigne touba ak cheikh ibrahim lool deug la té kenn ku ci nek bo jobote momato sa bop lool deug la lool rek nuy genné way Jaja bhai. Ja, ciao. Ngay foté dafa neex sa ñaata ata nga ni ngay def li kan man yag na de c'est ça ay yag na de ba tabax nga ci kër da dédé ay yalla na la yalla dimbali nga tabax ci amina ci daraje yonenté bi amina anal tu doa
Ah, am souvenir nak. Photo yu dem bi rek doy. Sin jagn yi. Messieurs, nous informons également que l'usage d'appareils électroniques portatifs est interdit pendant la phase de décollage.